seen bindub tey ñu ngi koy jëmale ci garabu wesosoor. boo bëggee am bayre wala nga am wërsëg boo tëjoo nga bëgg a tijjee ko te doo tëjoo ko ba mukk loolu la leen bëgg a jàngal tey. balaa loolu ku bëgg a defal li si xaar xam sa biddiw xam sa tabian xam sa rawaxaan xam sa saraxu rab ak sa saraxu rawaxaan yëpp mën ngaa woote ci numéro boobu noonu. su ko defee secret bi ñu leen di bëgg a jox da ngay dem ci garabu wesosoor. boo ca demee nga wut meewum xar soo àggee nga jël meew mi xëpp ko ci garabu wesosoor gi fépp xob woo xamante ni meew mi taq na ci rek nga fàq ko. soo ñëwee nga weer ko ba mu wow nga def ko sunguf di ci sangu di ci suuru. wax nañ ne loo tëju boo ko defee ubbeeku te bu fekkee ne xës nga am sunguf soosu noonu di ko jëfandikoo tëju dootu la yombati. lu gaaw la lool ci wàllum xëcc alal ak sopp def nit ñi ñu sopp la. képp koo xamante ne tamit wut mën na laa jafe moom ngeen jàkkaar loolu noonu du lu bari sax waaye képp koo xam ne yitte woon na ci rek mën nañoo fexe ba mu am ci. mooy loolu ngeen di jàkkaar loolu ñu téye ko noonu suñu loxo ndax dañoo sóoraal ne ñëpp mënuñu ko wut te ñëpp tamit jotuwuñ fa mu nekk ci àll ba ak yooyu waaye képp ku ci yittewoo rek boo wootee ci numéro yi danañ ko jàppandalal incha allah.